jëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi topp seen rubrique bii di Touba ma yónni tey jii la samedi juróom-ñaari fan ci weeru octobre mbokk yi tey maa ngi ci ab tëli bu ne ci marché Guédé gi tëli bi nag du ma leen wax dara damay ànd ak sama caméraman Mountakha ba mu wan ma tëli bi Mountakha wan ma tëli bi xoolal ma toj-toj yi xool sareet yi nañ fiy jéggee xoolal lii dansé lu ko gën di dansé mbokk yi toj-toj ndox mi taawut lu dut ne tëli bee toj def pax ndox mi taaj waa lii mbokk yi kan moo yor wàllu tëli kan moo ko yor damay laaj rek de kan moo yor wàllu assainissement ñen ñoo ko yor mbokk yi lii ñaaw na lool ci ab dëkk xool leen lii ba kañ toj-toj bi newu fi ci nooru ren rek de daaw fi la ko fekk daaw jéeg fi la ko fekk ren fekkaat ko fi bu ñu yeexee 2026 fi la ko fekk ngir lan amul entretien kenn du ko defar xoolal ma trottoir yi ni mu yàqoo xoolal oto yi niñ fiy tàbbee mbokk yi lii mën naa yàq oto yu bëree bëri ci loo xam ne defar gi mën naa bañ a mat benn bis kon mbokk yi seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll Touba yónni waat ko ci ay jafe-jafe yu am ci dëkk bi rek muy laaj nag jafe-jafe yi kañ la ñuy tàggoog moom yaakaar naa ne bu ngeen xoolal ma camion bi ni muy duggee ci biir ndox mi lii bu doon oto bu ndaw day daal di yàqu fa saasa waaye mbokk yi entreprise yaa ngi fi xaalis a ngi ci réew mi ak bëgg am na ci waa Touba waaye kun koy defaral mbokk yi ab laaj la de man daal jàmbatuma sànniwu may xeer merewuma kenn Touba moo ma yónni rek ci boppam di ma laaj waneel ma samay mbedd waneel ma samay tëli waneel ma jafe-jafe sama population ba xam bonne solution lan la ciy am seen mbokk taalibe la Fallou Galass Syll fii ci route de Guédé wetu marché bi Touba yónni woon ko fi ci tëli bi mu leen di wan jafe-jafe yi nga xam ne moo fi nekk di leen joxaat rendez-vous incha allahu rabbi suba ci dimanche ji ci beneen jataay wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.